seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sunugal ca kanam waa di nuyu ñoo fekk ci bunt bi sëñ Xaban man nag genre information yii ay chinois yeeg ay russes yeeg ña ngay jox ay armes Iran et cetera man yooyu man gëwma ko parce que période bi kenn du joxe ay armes di ko fësal ak fa ngay jotee ay armes sax kenn du ko xam ndax léppay secret ndax fa nga koy jotee mën nañ ko faa fekk bombardé la ak xam tamit la ngay recevoir armes yaa ngi koy recevoir avant xeex bi mais fi mu toll nii Iran moom nekkul ci situation wu recevoir ay armes ndax ñoom waajal nañ seen bopp bu yàgg bu dee arme ak munition li nit ñi xamul mooy même drone Iran moo ko doon jox Russie donc kon ci wàllu armement am na ci lu bëri loo xam ni Iran am na ci autonomie ba pare te seeni usine dañuy continuer di fonctionner parce que day am usines yuy defar yoo xam ne ñi ngi ci suuf usines yooyu dañuy continuer di liggéey ci wàllu armement ci wàllu yëpp yu jëm ci munition ci wàllu yëpp yu jëm ci xeex am nañu usines yoo xam ne du taxaw waaw yaa ngi utiliser muy dem mais ñi ngi defar te bu nekkee ci temps de crise comme lu mel nii dañuy accélérer kii usines yi nga xam ni ñooy jëm ci wàllu armement ba pare Russie yi ñoom du ñu engagé wu ci conflit bi ba fës ndax wàllu diplomate en fait dinañ soutenir Iran mais du nekk ba fës ci loolu waaw ndax amuñu capacité gérer ñaari guerre waaw ndax li ñu nekk Ukraine rek doy na leen sukki coono te foofu dañ faa jàkkaarloog européens yi aider Ukraine ak di ko jox ay ngànnaay donc moo tax talu du tal soutenir beneen front mais Iran moom waaye dal nañ seen bopp bu yàgg de defe naa ni nag tubaab yi nag surtout israéliens yi dañ ko xamul woon xam na woon nañ ko mais xëy na fooguñu woon loolu parce que même gëm naa ni bombe atomique bii ñuy wax bu ko Iran amul tam de soretu ko te gëm naa ni sax am na ko xanaa kay bala ngay wane ni am na ko day fekk mu jar ko parce que année yi ñu jàll ak li ñu def ci affaire recherche ak bombe bi jafewul noonu ndax fu ko Pakistan amee Inde am ko Afrique du Sud bi sax amoon na ko temps wu apartheid te Israël mu bon nii moo àndoon nag régime mu apartheid dimbali leen ñu am bombe atomique bi ñoom Nelson Mandela ñëwee au pouvoir la ñu dakkal bombe ba pour bañ mu nekk ci Afrique am pays bu am bombe atomique moo tax ñu gaaw dakkal bombe ba dindi ko waaw def genre xawma lan ba fexe ba dakkal fonctionnement bombe atomique kii de bombe centrale kii bi doon defar bombe atomique mais defe naa ne daal fi mu toll nii Iran defe naa war na am bombe atomique te buñ demee ba ci kanam bu leen Israël menacé dinañ ko menacé ñoom tamit waaw parce que at yi ñu jàll yëpp ci kii bi war na leen war a may ñu defar bombe atomique waaw ndaw c'est-à-dire Iran làqatuwul ci ginnaaw Russie wala làqatu ci ginnaaw Chine wala dara Iran ak Turquie ay réew lañu yoo xam ni faalewuñu grande puissance xëy na am nañu lu grande puissance yi amuñu ko mais complexé wuñu te dañoo mas a nekk réew yu am histoire te dañ ko gëm ba loolu moo tax ba léegi moo tax doo leen gis mukk ñu naan la dañuy làq ci ginnaaw chinois wala dañuy làq ci ginnaaw russe déedéet parce que ñooñu seeni nawle lañu donc li ñuy yaakaar foofu kii yi nekkuñu foofu iraniens yi nekkuñu foofu ay perse lañu loolu sax say moo gën a tax seen problème ak arab yi ndax nanguñu domination
peuple la boo xam ne nanguwul domination tey boo nee iranien yi loolu moo leen xaw a wutale trop sax ak yeneen arab yi mais jege woon nañu trop mais tey ci wàllu science sax tey boo ni woon iranien lan la danañ la perse la mais tey boo demoon xool leen ci seen wàllu en fait li ñu tuddee ADN presque 50% arabe la dafa mel ni suñu mbokk mauritanien yi wala marocain yi wala tunisien koo ci laajoon lan nga mun la arabe la te boo demoon di nga fekk 50% ci deretam berbère la c'est-à-dire yenn yi tur la rek mais au fond nekkatoo ko ci wàllu deret mais moom nga mbubboo moom nga jël comme sa cosaan loolu moo leen wutale ak arabe yi ñoom ay perse lañu nanguwuñu domination waaw te xeex bi lu mu métti ci waxtaan lay mujjee parce que Iran kenn mënu ko dominer déedéet mënul nekk mën nga yàq wàññi dooleem mën nga dem a dem ba sonn ñu sonn ngeen def jàmm mais ni da ngay koy xeex ba daaneel réewam dem toog fa kooku américain xalaatu ko israélien xalaatu ko mais li ñu yaakaaroon mooy wàññi dooleem ba dootul nekk menace pour ñoom mais nag loolu du yomb te buñ demee ba ci kanam ñoom dinañ utiliser ngànnaay yu bon liñ naan guerre sale mais fuñ ko defee Iran dina fayu parce que guerre sale mooy nga utiliser arme yoo xam ni kenn nanguwu ko yoo xam day ànd ak poson wala tooke nga xam fa nga ko sotti lu yàgg du fa gaaw a dañ ay yooyu ñuy indi produit chimique mais fu ko Israël utiliser Iran dina fayu waaw léegi nag ñu ngi xool waaw Iran mënul ni Israël du ma yàqal mais Israël tamit mënul ni Iran du ma yàqal fu ñuy mujje di waxtaan kañ lay doon nag mooy point d'interrogation ak ñaata la leen di coûter avant booba moom la kenn xamagul waaw parce que Amérique tam xam na la ko ci nar a fekk waaw Amérique duggoon na Afghanistan ba sonn daw génn waaw donc Trump dafa réaliste Trump saay-saay la wante lu muy dugg day xool ban intérêt laa ci am boo gisee xeex bi métti ci Israël par rapport ak yenn président yi Bush dafa seetaan ba Iran laal leen ba ñu xam ni duñu dara Amérique lañ yaakaar muy dog nag ñëw comme naan la genre maay sa baay kon nag bu ma waxatee dee ma déglu parce que Israël dafa dem ba faaleetul sax Amérique ay ñoom Barack Obama ñëpp biñ fi nekkee day def lu ko neex Amérique danaan lii la bëgg mu ni man lii laa bëgg duñ ko mënal dara ndax kii bi mu am ci seen biir réew Bush nag te déggal ma Bush sax Trump nag xam na loolu mais bala muy mën a kii loolu day bàyyi ba ñu laal ko ba mu xam ni Amérique a tax muy fonki léegi nag fi mu toll lan lay def Netanyahu mi ngi wootee ndimbal léegi boobaa bu ne ko waxtaanal dina d'accord waxtaan bu ne ko taxawal dina taxaw alors que Israël bu njëkk ba même Amérique demoon na ba mënatu ko wax mu dégg ndax yaakaar dooleem ak lobby yi mu am ci congrès bi ak Sénat américain yi nga xam ni président sax dañ lay menacer loolu nag dafay dañ xeex bii da koy wan ni ko yow ndekete Iran buñ la bàyyeek moom mu fëgg la kon nag Amérique bu ñëwee danaan ko maay sa baay léegi nag déem a déggal waaw guerre bii dina am ñu ci bëre ñu ci kii di liñ naan ku wéet xam sa bopp yal na yàlla dolli sutura plus am na bataille d'information mais am na aussi li ñuy tudde psychologie tey dafa am ay éléments yoo xam ni bu ñu demee tuuti ki la gën a dëgër li ñu naan résilience population ki la gën a adhéré ànd ak dirigeant gën a gëm xeex bi moo lay gën a résister ci coono yi tey boo gisee Israël dañoo tàmm di dóor di gaañ di boo leen rayalee benn ñu rayal la téeméer wala ñaari téeméer bàkku et cetera loolu lañ tàmmal seen population moo tax bu situation bi changé ba ñu gis ay blessé yu bëri ba ñu gis ay dee yu bëri ay immeuble yu yàqu nga jàkkaarloog ñoom loolu ñoom musuñu ko dund dañ ko daan dégg mais musuñu ko dund ñooñu nag population boobu luy gën a dem
ngay gën a am problème pour maîtriser leen. Iran nag c'est tout à fait le contraire parce que ñoom gëm-gëm la ñuy dem c'est-à-dire ku dee martyr nga ku dee dañ lay ñee ndax dañ naan yow martyr nga comme koo xam ni ñiy dund dañ naan sax yow yaa leen gën demin ndax ni nga dee ñoom gëmuñu xamuñu ndax dinañ dee noonu ndax am na koo xam ne xëy na màgget na ba dee deyaale ak yu baaxam ak yu ñuy seetaat donc kooku moom da naan man martyr laa bëggoon a doon fii nag ñoom àdduna lañ gëm te àdduna baa ngi commencé naqadi donc israéliens yu bëri yoo xam ni sécurité lañ soon wut si foofu ak liggéey ak nekk ci sa jàmm nekk ci sa doole nekk lu bëri ñu favoriser la ko dem nangu këri jaamur dëkk ñu lay subventionné léegi nag mettit bii dal ci seen kaw day nekk léegi beneen problème pour état bi léegi bu calme amee da ngay gis ay manifestation ñuy kaas naan nekkatuñ sécurité li ngeen ñu gëmloo woon du loolu alors que Iran doo fa gis lu mel noonu mais ñoom buñ demee ba ci kanam seen dirigeants yi dinañ xuloo mais ñoom ci seen biir dinañ xuloo ñi xam ni ñoo yore armée bi ak yu mel noonu dinañ xuloo seen biir ndax am na ñoo xam ne d'accord woon ci lii buñ demee ba ci kanam fokk ñu manifester ko moo tax ñoom ci seen biir dinañ am problème foofu Iran moo leen fay ëpp doole psychologiquement ñoom fi mu toll leen dong lañ yaakaar mooy Amérique intervenir waaw parce que Amérique moom xajul ci kenn mais nag Amérique tamit du rey ay soldaaram wala jël ay risques pour lan pour Israël pour après lan la ko Israël di apporter parce que ku mel ni Trump bokkul ak yeneen président yi moom dafa dof na wante dafa réaliste danaan ban bénéfice laa ci am même israéliens yi xam nañ ni Trump tey danaan la America first c'est-à-dire man intérêt américain yi laay jëkk a xool ba pare attaquer Iran pour Israël ban intérêt la amal américain yi moom loolu lay jëkk a xool ba pare bu fekkee ne amulul intérêt américain yi di leen dugal ci guerre boo xam ni di leen di yàqal amul luñ ci gagné danaan leen hey kaay leen waxtaan ñu def jàmm Iran du am arme nucléaire yi mais yéen tamit ngeen bàyyi leen ñu xool nu ñuy defee Palestine ñaari état parce que Israël day neex a waxal léegi ndax danaan doole bañ ma yaakaaroon amatuma ko donc buñ ko wooyee waxtaan dina gën a raisonnable te bala muy cokkaasati keneen dina ko xoolaat ba pare naar yu buqat yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw ay Arabie Saoudite ay Jordanie ay ñooñu dañuy daal di xam ni kët ndekete kii du tus waaw dañuy daal di xam ni Israël mii kët du tus na ñëw waxtaan ñu am jàmm ñun ñëpp donc day gën a isolé wu Israël ci isolement am la jëm xam nga xëy na Irak isolé woon nañu Iran mais tey bu affaire yi demee Israël mën na dem ba nekk ci isolement ndax lan lam ko gëmee woon ba defee ni am na ko fekk yoru ko waaw day jooy comme ñëpp di tiit comme ñëpp di daw làqatu te léeg-léeg sax moo ci raw ñu ne donc dañuy gis nit la mooy comme suñu maam yi ba ñu demee deuxième guerre mondiale gis tubaab yi daw di làqatu di dee gis tubaab yi di yuuxu di jooy di leen kii nga dem xeexal leen ba pare boo ñëwee dootoo mel na nga meloon ci ñoom parce que fii dañoo yegg seeg seen i kanu ak seen i kii wàcc xonq dominer leen tiital leen mel ni ñoom ay kii lañ jinne lañ seen kanam mosoo leen gis ñu jooy mosoo leen gis ñu tumuranke ñoo yore ngànnaay ñoo yore kii mais bañ jógee ca guerre ba la ñu xam ni ñii kat nit lañu comme ñun ëppale woo ñu dara au contraire waaw boobaa tax massacre Caaroy bi yu mel noonu ko indi xam ni ñii kat ku leen bàyyi ñu dellu seeni dëkk fii ak at révolution mooy am ñu génnee ñu fi donc nañ fexe ba wàññi ci nañ fexe ba ñi nga xam ni nar nañu nekk ay leader ëllëg ñu faagaagal leen looloo indi ay Caaroy de mais du woon affaire revendication salaire rek mais benn mouvement bu nar a jógi ëllëg ñu faagaagal ko Israël bu jógee ci lii arab yi dinañ gën a gëm seen bopp xam ni kat kii du dara waaw bu ñu àndee dinañ ko forcer mu nekk ci jàmm ak ñoom te c'est l'occasion ou jamais waaw yal na yàlla doolu si